ci yalla digeen da ngay mën bis mën wajjal ci dëkk digeen da ngay mëna tak li mu ko taaje nga xam maay ci ngari ma ca taj ba la jor nga may wax ma ko te jox ma so bu nek ma ngay defal na ko am lu am ba def yow bu sa bari ba ko jone leg mo te kil fa du tek ñam di xaar go na nak tamit war na gam dama xif de ñu ngi ko ma san na di te kil fa du xaar no lu ak da ko ñu tank bu suñu ñi mom te kil fa du tak bo di xaar da war na ñew gam nak wala nga du xoli ko ndax man am am taw di xaar ay go gone na ci ay ñam ñu tek sax muy ni yetti na bu su tamit bu su ba lol la wa ñu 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 la sulla Musa do joy Sulla Musa yo ba yakane da la nek ben ci baam rek ak ci ndayam motax ngay cëk cëkulu way na la leer ni ma ci mas de poule championnat bu garaw ñaar la indi sax dama koy doubler dama soyé ba japp Musa ki la rek kokoriko ginar aya ginar bi ni da la bon ko yow jank ci noné yang ci jamm mo mo na la ko tok na baye ni ci jamm ba ya mo no baye ni da da baye na ma da ci noné sama ci noné baye hale bi mu ko da yow lan la ma jam da ngay dox rek wër rek war na la fi ba son ko joge ar mo indi la ngay am na la rahi Yesuna lo nek anya no no yes una yo football kenn la dan fekk ni ta bu mu genné ma dé bi xalé xalé kon saaru xalé non koko dal dama ko bëgg non ibu bëgg nga waxalé waaw xam nga li ci bëgg waaw non xamoo boko xamoon doko song bari na doole bari doole go xam xajut ci yow kon motax ma fekk la nga tok waxo
kafo rewo ma ñew fali wo ma sax ibu xale nga da ngay jang da nga tollu ci jang ja dama am ci yow yaakar gis nga bo télé dugg ci ay bëggante sa jang fi la yam nga perte ma perte sa yaay perte waxuma la bul bëggante mais xam nga lan la lay doli bu ci dem ak doole bëggé kenn duko jaay doole dem ci xel tempo tempo piano piano bo ci demé xel rek dana la gaaj ak yow koy wër bëgg fu muy dëkk kum doon man lo xamoo lan la doli demal nga sangu santé yi rek bo jëw ñu égal ka ba bax na ma dem thank you.